defar xëdd yi leer na ma ne balaa maa nuyoo ngeen fay ma ñu teg bool yi te nopp yi ñooy dégg waaye du gémmiñ yi bu tëjoo ci la nopp yi gën a dégg ka bu ubbeekoo kon mel na ni wure wa dem na kër yàlla na yàlla nangul su ma sañoon daal damay toog rek di déglu ndax nag relève bi moom ala kulli xaalin faaw gaa yi ñeme ko te waajal Cheikh Salihu xaw ma fi dina am déet bëggoon naa dégg firim waajal Cheikh Salihu waajal micro bi nekkatul pour nun màggatu gunu nag waaye noo la mag te la góor ga waxoon Sëriñ Abdou Lahad Mbàkke baax na nu koy wax sunu rakk yi ñu xam ne ca kanam mën naa am lu dikk luy tax lii nu mënoon duñ ko mënati Sëriñ Abdou Lahad daa amul xaritam bu mu daan bokkandool di toog di waxtaan mu koy seet si mu koy seeti léeg-léeg mu ñëw mu wargaal ko ñu toog waxtaan bis jot Sëriñ Abdou Lahad seeti ko bay dellu këram ne ko déew damaa bëgg ñu waxtaan ndax ñi ma mag ñi ngi dem benn te bu dakkut yàlla boolewuma ca ñey dem lanu yanu yan ba dana mos a yegg si ci man ma yanu balaa noo yegg foofu nag lii ma la wax wala bëgg a wax damaa bëgg nga jàpp ko bu baax a baax mooy bu boobaa Abdou Lahad mi nga xamoon du bokk ak Abdou Lahad moomee ndax foo ma bëggee gis ma fu ma la bëggee gis la daa fekk yanuwuma dara waaye su ma yanoo dara su boobaa da nga ñëw ci buntu bëgg maa gis ñu téye la ne la Abdou Lahad daa jàpp nga naan léegi daa soppi jikko ak nangam ak nangam fekk soppiwuma jikko yan yee bokkul bu ñu yeggee ca loola nag nga ñëw dugg bëgg maa gis ñu téye la na sa xel dem ci kàddu yi ma la wax tey nii ne la Abdou Lahad ma nga xamoon tey mooy Abdou Lahad mu démb dara soppeekul ci moom waaye yan yee bokkul muy lu am solo ba tax na lii ñu doon def nii lii ñuy def nii suñuy mag lañ fi wutoon di fa def kon nag ala kulli xaalin yàgg suñuy rakkay ñëw di fa def kon ngeen ñeme relève bi te waajal ko ndax dañ ne gëléem bu ñemee sëf dana sëf bu ñemewul sëf dana sëf kon nag na waajal ñeme sëf yàlla barkeel leen te dëgëral leen ngeen man lu raw junni milliards yoon li nuy jéemant ñu ngi nuyu sëriñ bi Cheikh Mouhamadul Bachir sunu sëriñ sunu bàyyi di ñaan yàlla guddal fanam te yokk wéram tànk yu nagam yi yàlla na ko yàlla saafara bi may dugg léegi di ko ziyaara am na ku ma fekk mu ko koy ñaanal ne ko yàlla nga dem bay delluwaat di jiitewaat naafile ñun ñëpp nañ ko ñaan yàlla na ko yàlla man na ko kat man na ko yàlla mi warlul naankat te bu bëggee jàng mu jox ko kaas yàlla mi tëlewul naankat kon tëlewul nag nga ñaan ko yiw mu may la ko te lee du yiw daganut baaxut te bu ko naankat bëggee mu defal ko gannaaw naankat a mën a ñaan yàlla may ko lu muy naan rawatina ku xam ne naan baaxut mu bàyyi naan di ñaan lu dagan kooku waxu noppi ala kulli xaal kon yàlla wéral ko te guddal fan te Mouhamadul Bachir macha allah allahuma la adur jaanam wàcc na la ko waroon def na ko nun ñoo ci des sëriñ Habib yàlla woyofal yan bi yaag say rakk yëpp sëriñ Cheikh sëñ Muxtaar ak ñëpp daal tabarakallah yàlla barkeel yàlla doole sutur di ñaanal mag ñi nekkoon ak sëriñ bi ci liggéey bi te jiitu yàlla yërëm leen jéggal leen xaaral leen aljana woyofal suuf seen kaw ñi fi des te tawat yàlla fa gis seen bopp ndaw ñi yàlla yàggal leen lool ci kanamu mag incha allah mu mel ni kii
li ñu fi dajale yiw la waaye tamit sàkku yiw la laylatun xayrun lañu wax xayrun guddi gu gën nag ku ko teewe dana tax a gën inna anzalnaahu fi laylatil qadri kon laylatul qadri laylatun xayrun lan min alfi shahr ku yàlla wërsëgal nga jaamu ci guddig laylatul qadri mel nga ni ku jaamu yàlla 80 ans yu toftal ay weer yàlla nangu la juróom-ñett fukki at yu te man ngaa dund juróom-ñett fukki at yu teg def fi luy tax yàlla duma la waaye buñ ne la jaamu gi boo ko defee am yoolu juróom-ñett fukki at assuré na ndax foofu duma du fa dugg yiw doo nga fay dugg mel nga ne ku jaamu 80 ans yu teg wala 83 ans yu teg moo gën a wóor dund 83 ans ndax 83 ans yoo dund di jaamu man ngay tooñ di toog waaye buñ ne la boo defee lii am yoolu 83 ans moom tooñ amu fa topp doo nga fa mën a yàlla ñu yàlla defal yiwu laylatul qadr ni lu baaxoo nag di ko màggalee hakada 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 wa illa falala guddi koo xam ne bu jotee li ñuy njëkk a def mooy ñëw julli gee toftal ca lan salaatu tasbih pare tasaare kaamil joxe ndok tagg yeneen ci bi màggalin wi nag foor ndax benn ci yooyu rek doyoon na bu ñu dajaloon def salaatu tasbih ñibbi rek doy na dundal nañ nu sunna ndax yeneen ci bi daa waxoon bàyyi taxam Abbas julli gi ma lay jox soo mënee bis bu nekk def ko muy salaatu tasbih soo ko mënul semaine bu nekk def ko su jafee weer wu nekk def ko su jafee at mi def ko benn yoon bu jafee sa giiru dund def ko ci benn yoon kon nun am nañu état bu at mu nekk ñu koy def benn yoon plus que yi ñuy def te duñu dajal ndax am na ñu koy def te duñu xaar ba laylatul qadr muy salaatu bu am doole salaatu bu fort bu bari njëriñ bu mën a far bàkkaar day détecté bàkkaar supprimer ko moom salaatu tasbih ba mu set wecc benn du des bàkkaar bi nga def guddi salaatu tasbih daf koy far bàkkaar bi nga def bëccëg salaatu tasbih daf koy far bàkkaar bi nga def ci mbooloo salaatu tasbih daf koy far bàkkaar bi nga def ci wéetaay salaatu tasbih daf koy far bàkkaar bi nga def ci njuumte salaatu bi daf koy far bàkkaar bi nga def ci tëyëf salaatu bi daf koy far Usmaanul Xiiri ne lépp luy faj aaju testé naa ko waaye gis ma ci lu gën a gaaw salaatu tasbih ak luy defar bi moo tax am na ñu ci yàlla may xaas gu toll ni soxla bu ñu am difficulté bu nu am souci bu nu am problème bu nu am salaatu tasbih la ñuy def wax ak yàlla bu faj seeni mbir defar seeni affaire kepp salaatu tasbih ndax julli la koo xam ne yàllay kese fatiha yàllaay borom saar yàllaay borom rukon yàllaay borom subhanallah nga wax walhamdulillah wa la ilaha illallah tuddoo muhammad tuddoo jibril tuddoo mikaayil yàllay kese yàllay kese salaatu bi wala ñu tuddee ko julli goo xam ne da ngay sàbbaal yàlla salaatu tasbih ñi ne salaatu tasabih de julli goo xam ne waxuma baaxaay bi mais borom xam-xam yi da leen ne moo sa yitteel ba da nga gis ku jugaan di taalif uniquement ci salaatu bi rek lay taalif kese léeg-léeg nga dégg ci jamono ci ustaas yi bees yi ñuy jaar duddug aliwa naan salaatu bi wérul waaye ñoo wérul ñoom ñoo wérul bari na ko naan nangam wérul fekk moo wérul wa shamsu in talaat yaxshal bilaada maan diyaauha wa taraaha aynu taayini wa aynu in ramida tabdu kalalataha bi nadrati shamsi la tarnu ila duni jant bi bu fenkee ku wànnentuwul boo xoolee gis ko waaye boo wànnentoo jant bi fenk nga génn naan gisuma ko leerul ak nangam bu kenn xuloog yow dañ la wutal tuufaay xam ne yow yaa wànnent
ku feebari noonu soo ko tegalee togg gi gën a neex mën na la dafa lewet toggkat bi duggoon ci wàññi bu mu xuloog moom na ko ñaanal yàlla delloo sil ko guu problème mu guu laa kon ki naan salaatu tasbih wéru nañ ko ñaanal moom mu wér su wéree xam ne wér na su wéree xam ne salaatu bi wér na tabaarakallah te léegi am na ñu ñu ci convaincre ba léegi defatuñ ko nee na nooy ndax salaatu bi dégg nañ ñu ne wérul waaw xam naa waaye nun daal doy na ñu ne ko doon def loo doy nanu ku jàngul yem foofu rek baax na waaw ku ñëw naan la nangam wérul ne ko gëmuma la rek dem ñibbi waaw la waaja defoon ñëw ci Serigne Cheikh ne ko yàlla moo yónni mu ne ko boo demee nga ne yàlla gëmuñ ko xam nga fa nekkee di discuter naan ko yow fu la yàlla yónnee ak nangam coori day bari waaye wax na ko loo xam ne xam na ne moom tëna xam nga bu ne ko woon boo demee ne yàlla gëmuñ la mën na ne nangam ak nangam waaye da ne ko boo demee nga ne yàlla gëmuñ ko maanaam gëmuñ ko ni moom mi ñu wax ne moom yàlla moom ci boppam moom ñu wax ne boo ko yónni boo demee nga ne loolu nga wax ne yàllaa la yónni moom gëmuñ ko gëmuñ ne yow yónni na la yow mu ne ko boo demee nga ne yàlla gëmuñ ko mu ne ko bett moon yàlla wax na ma ne ci nit ñu dëgër bopp laa la yónni loolu bett moom yàlla wax na ma ko bi mu may yónni dina ma ci nit ñu dëgër bopp laa la yónni ko defee it ku ñëw di wax yooyu nañ ko wax gëmuñ la rek te daal di jàll dafay guddi gi kon nu mel noonu rek lañ ko mos di màggalee yàlla nag ah buñ ca jógee jàng téere bu tedd bi nga xam ne ni laa ya'tiihi al-baatilu min bayni yadayhi wala min xalfi téere bu set bu màgg bu rëy bu tedd bu barkeel bi nga xam ne nii 1400 ans yu teg téere bi bis bu nekk day mel ne tey la wàcc bu la yàlla nampatalee nga am tuuti leer ci sa xol alquran heure boo ko déggee bees day mel ne Jibril la koy wàcce ci yonent bi mu la koy transmettre téere bi noonu la teddee noonu la màggee téere bu dul sàppe mu sëriñ Bamba Xaadimu Rasuul bàyyi ba sa baara maami sëriñ Muntaxa mi fi ne tey di xalifa yàlla guddal ko mbooleem moromu xalifaam yi nekk ci réew mi guddal fanam wax na ne téere bi boo koy déglu lu mu gën a yàgg nga koy déglu doo tàyyi doo yokkat day gën a neex alquranul karim moo fal ñi fi falu ñëpp te seen nguur du jeex alquran boo demee fii Cheikh Al Hadj Ibrahima Niass woy juróom bu tedd ba maam Abdoulaye Niass magam bu tedd ja maam Khalifa Niass alquran ko fal nga génn fii dem Touba Tivaouane Ndiassane Thiénaba foo dem Sessène Diourbel foo dem kañ fay tudd ba tey bàmmeelam di joxe dépense alxuraan dafa jaar bàmmeel yi joxe dépense yi alxuraan dafa jaar bàmmeel yi joxe dépense yi alxuraan dafa jaar di dund di joxe dépense faatu sa bàmmeel di joxe dépense alxuraan doo nga ko man da ngay gis koo xam ne ni leen na dong lay xëccoo mooy nañ ko embauché ci bàmmeelu Sëriñ Fall loolu dong lay xëccoo man naa ñaanlu pour ñu embauché ko ci bàmmeelu Sëriñ Fall am koo xam ne boo demee Tiwaawan lenn dong lay ñaanlu pour ñu embauché ko ci bàmmeelu Sëriñ Babacar Si nañ ko fa embauché rek kese am koo xam ne fii ci Kaolack bàmmeelu Cheikh El Hadj Ibrahima Niass rek lay ñaan ñu embauché ko alxuraan dafa jaar ñamu taal ba léegi fayu ñamu fay ba léegi tàkkul waaw ñamu taal ba léegi fayulu ñamu fay ba léegi tàkkul Senghor a fi nekkoon sëñ Fallou sëñ Babacar nee naa ñett ñooñu rek doy na misaal ñu xam alxuraan ak lu dul alxuraan Senghor turam fa mu yeggoon turu sëñ Fallou yeggu fa turu sëñ Babacar yeggu fa ci àdduna bi ba ñuy dund bokk jamono mu yilifoon réew mi duggaale ci biir kilifteefam mu yilifaale ñooñu ci zaahir turam yegg foo xam ne ci àdduna turu ñooñu yeggu fa waaye ana Senghor tey moo daan jaar ca tali ga ñu wàcc xajal ko mu dem waaye tey Serigne Fallou Serigne Babacar ci biir suuf Senghor ci biir suuf nga dem bàmmeelu Senghor doo fa fekk picc nga dem bàmmeelu Serigne Babacar ñu koy ran nga dem bàmmeelu Serigne Fallou ñu koy ran nga xam ne alxuraan doo ngay dëgg nañ ci ngoy téere bi mayewul xaalis barke lay maye xaalis a gën barke
téere bi mayewul xaalis barke lay maye te xaalis a gën barke barke du jëmm ju ñuy gis waaye jëmm jum tàbbi ñu xam ne jëmm ji barke ngi ci da nga gis milliardaire boo xam da nga koy xool xam ne zéro barke amu ko nga gis ko amul dépense suba nga xool ko xam ne jëmm ji barke ngi ci téere bi loolu lay def weer bu barkeel ci guddi gu barkeel ñu wàcce ci téere bu barkeel ku ko jàng barkeel alxuraan weer bu barkeel la laylatul qadri guddi gu barkeel la ak la téere bi téere bu barkeel la kay ñett barke yooyu ku ñu seq nga am barke shahrun mubaarakun ñu wàccee ko fii laylatin mubaarakatin téere bi nekk kitaabun mubaarakun téere bu barkeel weeru barkeel guddi gu barkeel ku ko jàng barkeel ala kulli xaal moo tax ñu koy barkeeloo boo ci amul lu dul bind raayoo doy na la boo ci amul lu dul bind takk doy na la doo gis kenn ku jël Sidi Rama bind ko ñaar fukki yoon di ko takk wala mu koy setoo kon nañ ko xamee mais gëmuñ ko kon li xew mooy nañu daw mooy ci téere bi nañu jàng téere bi nañu bëgg téere bi Sénégal dong ngay gis ku am esprit bu kolora wala mu korona naan waaw bu kolora wala mu korona naan waaw alxuraan boo ko jàngee amoo métier loolu amul benn njëriñ ça veut dire que jàng alxuraan sax di ko jàngale du métier esprit dafa kolora korona ah waaw mu ne ñooñu di wax ne alxuraan du kii dañoo con baron benn seen bopp yi wow comme korom ñoo raw patron ñuy nàmp biberon patron buy ma nàmp biberon rek dana doy waar su jàng alxuraan du métier jàng tubaab du métier jàng alxuraan jàngale ko bu dul métier jàng tubaab jàngale ko du métier naka la jàng waxu nit mën a doonee métier jàng waxu yàlla moom du métier xalaatu seytaane la xalaatu seytaane la waaye jamono leen di weddi nag da ngay gis ku jàng ba yéeyi diplôme dafa jàng ba yéeyi diplôme daje ku jógee ca daara ja moo koy embauché di ko fay weer bal baa ngi tourné de xam nga démb gaa yi jàng alxuraan ba ñuy jàng alxuraan seen bët tegul woon ci dërëm alaaxira la seen bët teg téere bi nga xam ne da nga koy jàng bañ la dalalee baa yàlla xaraamal sa yaram safara ñu dalal la baa yàlla xaraamal sa yaramu yaay safara sa yaramu baay safara sa yaramu sëriñ bi la jàngal safara ci bismillahi rahmaani rahim waay téere bi ña ko doon jàng bu dul jëmm yàlla ji kese lal ko foofu lañ tegoon seen bët mooy njéggalu yàlla ëllëg ñu jëlee ko ci téere bi ndax yéen a koy wax daanaka waxu wolof la woon waaye wéykat yi yàqu nañ ko boo ko waxee léegi ñu ne yaa ngi wéy jaay fonde amul pertement waaw yéen a koy yeggale du ma ci yegg alxuraan amul pertement alaa kulli xaal amul pertement bismillahi rahmaani rahim rek nga jàng ñu joxal la sa passé àjjana sëñ Bamba wax na ko ci Masaalikul Jinaan wa haythuma yubasmalu sabiyu fi maktabin yuktabu lahu al-aliyu wa walidayhi wa liman yuallimu baraatun min naarihi faltaala bismillahi rahmaani rahim képp nga dem àjjana yóbbu fa sa ndey yóbbu fa sa baay yóbbu fa sa sëriñ wax naa ko ndongo yi ca daara ja bu yàggul ma ne leen mbërum làmb day daane ñu dékk ko micro mu jooy dóor moromam kuusu boole ca jooy ñu ne ko looy jooy waxal gaaw sa victoire bi mu ne sama yaay rek laa bëgg a yóbbu màkk loolu tax mu kuusu ñàbbu kur feñam tëggu ko ci kanamu moromam yóbbu ko ardo ñu delloo si waat ko mu yëkkati dóor ci suuf xëlam ko suuf xëlam boppam suuf ñëw naan damaa bëgg a yóbbu sama yaay màkk ma ne ko métti na de kuusu kur feñ pour yóbbu sa yaay màkk képp kaay mu wax la lu gën a sedd jëlal sa doom rek yóbbu ca daara ja du kuusu du kur feñee bismillahi rahmaani rahim dañ koy bindal ci aliwa sakk ko mu wax ko du yóbbu yaayam màkk mais àjjana lay yóbbu yaayam ak baayam ak mbokkam yëpp ak sëriñam mu yóbbu leen àjjana li nga gën a sedd li nga gën a sedd
di gën a seet nañ fonk téere bi nañu mooy ci téere bi nañu jàpp téere bi am na nit yàlla yoo xam ne dem nañ ba màndi ci leer ci yàlla boo xam ne turu yàlla benn dundalatu leen bu dul alquranul karim kese lañ mën a jàng yëpp seen ruux mi ngi am leer bu muy sax mooy téere boo xam ne foo toll ci yàlla rek mën na laa gune foo toll ci yàlla mën na laa gune posonu turu yàlla yi sax yi ngay zikkar téere bi daf koy dindi posonu turu yàlla yi waaw moo tax ku bàyyi téere bi sëgg ci kurus gi di zikkar tur yi léegi tey tur yi écrasé la waaye téere bi dafay supprimer posonu tur yi moo tax Cheikh Tidiane mi xam yàlla Cheikh Ahmad Tidiane xutbul maktum taajil arifina mu ngi di la awliyaay wal aqtaani ne sama taalibi lu mu néew néew chaque jour na jàng ñaari xisbu alquranul karim waaw mu rangé waat ko ci yàlla lu mu néew néew mu rangé waat ko ci yàlla ñu bàyyi xel kon seen doom yi ngeen jël indi leen ci daara ji Serigne Bachir di leen jàngal Cheikh Mouhamadul Habib di leen jàngal waaw leen góor yéen parents yooyu siggi leen sagu leen am leen fierté nee naa démb li nekkoon ndam mooy sama doom jàng daara ja waaye tey li nekk xas mooy sa doom jàng daara ja musiba la àdduna bu tukki la ku jël doomam yóbbu daara ja ñu ne la lu la ci xiir ak loolu moom jaru ko nag daara yi léegi wóoratuñ revue de presse di revue de presse nañ daara yi journal yi bind nañ daara yi ba kenn ñemeetul daara yi yàlla nu yàlla yërëm ci aja nañ la ndax ba sa doom ñàkk mën a jàng benn xisib boo faatoo dañuy jëli gaañ rek ñu ñëw jàng kaamil luñ ca wax baax na sa doom du contrôler dara paa bi faatu na ñëw leen jàngal ñu kaamil ñu teg kaamil bi dóor ko mu daal nga jox leen seen 100 000 ñu dem ñibbi kenn du contrôler ndax kenn jàngul ci doom am fukki doom kenn fenu ci ijji mooy doom yu yara dal mooy yara dal dëgg-dëgg yara dal mooy loolu dëgg-dëgg yara dal mooy am fukki doom yu kenn fenul ijji fukki doom yu kenn fenul ijji loolu mooy dëgg-dëgg yara dal dëgg-dëgg yara dal lañu loolu fukki doom yu kenn fenul ijji waaw ça dépend climat bi ça dépend climat bi ala kulli xaalin daal faatu sa fukki doom yëpp toog kuñ ci joxoñu jukki mu ne non pardon ça va baax na jàng leen loolu mën naa corriger de te mi ngi fi nag mi ngi fi paa bi am na doomu médecin paa bi am na doomu procureur paa bi am na doomu député paa bi am na doomu ministre paa bi am na doomu DG paa bi am na doomu médecin waaye kenn mënu cee jàng am mooy tabanaas te paa bi nee na doom yëpp teg na leen bonne condition ma ne ko dëgg la bonne tati condition kay nga leen teg pas bonne kese bonne tati bi nga leen teg waaw bonne tati bi nga leen teg bon mooy tiri bon wantu tiri bon mooy bonne tati nday bon bàyyi bon doom bon mooy bonne tati ñu ba ci xel te loolu yëpp mooy rek la borom yu ma xëy waxoon ba muy wax yeneen ci bi gars yi ni ñu ko wanee ginnaaw mu leen sa bawta ila dunya wa zulub bi laa yasbu wa xarraka minha silmu baatinuha harbu fadarha wa sharriq laa yaqiru bika algarbu ndax bi yasriba nuuru li nubuwati laa yaxbu tasaalaka fi idrakiha tarf wal qalb yaa ngi jël àdduna rek war ko yaa ngi jël àdduna rek war ko sa bawta ila dunya jéem rek jëm ci àdduna wa zulub bi laa yasbu mu ne ko am xel du jël àdduna war ko def ko fas dalay daaneel de dalay wangee ko nga daanu de wa xarraka minha silmu baatinuha harbu négociation àdduna biir bi yëpp xare la nga ne ko mu ma bëggee mucc nu may def mu ne la fadarha aw wadarha ba fi àdduna wa sharriq nga jëm côté penk laa yaqiru bi kal garbu côté sawu bu mu la safati ndax lan bi yasri ba nekk na ca bët na ko mën a war a nuurul leer boo xam ne laa yëx bu tàkk na te du fayati muy leeru Muhammadu Rasulullah te ba fi alquran mooy ba fi yonent munoon ne sopp naa nabi te bëggoo alquran déedéet inna alquran huwa almizan taarifu minhu maa hawayta min al ashwaqi wa sadami la góor ga ca sikkim gaar bàyyi Serigne Babacar Sy góor nga xam ne jàpp taxoon lex yi lerax su jota taxoon jëbay melax Seex Seydil Hadji Malick nee na damaa bëgg nabi kaay damaa sopp nabi kaay nga ne ko dikk naa mu ne la nii lañ koy xamee noo mel ak alquran maa bëgg na bi fer ma ijji nañ ko xoolaat maa bëgg na bi aw ma doom ju fer ijji nañ ko xoolaat maa bëgg na bi aw ma sët sax bu fer ijji nañ ko xoolaat nañ ko xoolaat nañ ko xoolaat nañ ko seetaat demul kër doxul baaxul
jëlal sa doom ji nga génnee ko daara ja yóbbu école ba loolu la nit Iblis yi digal ndax bu jàngul tubaab du bokk ci jamono ci moo man balaa maa dee ñu naan waaw nañ fexe ba xale yi nekk taalibe yi ci daara ji ñu jéem leen defal formation bu ñu génnee am liggéey du ngeen ko defal ñi ci université bi bu ñu génnee am liggéey ñaata diplôme semeur fi nekk su fekkoon liggéey dafa bari ba kenn amul koo liggéeyloo ñu mën a wax xale yi taalibe yi dañ leen formé pour bu ñu génnee liggéey waaye bac plus 1 2 master doctorat ñëpp ñu xëy di ñaan café bu ñu naan suba teel palal bërki dee ma xaw ma ne dañuy recruter te ñaata sëñ Cheikh ñaata lañu waxoon lañuy recruter ah 5000 jeunes après enseignants yi laay wax ñu am 100000 lu matul 24 heures 48 heures 100000 demandes téeméeri junni mu jëlee 1,2 million yu demandé te rek ñaata lañ soxla woon 5000 juróomi junni 48 heures ñu am 1 million yu teg waaw lii duñ ci ut solution balaa ñuy lijjanti ñun liggéey ñun taalibe entreprise yu dox lañu suñ tufli bi sax day fayee tufli bi sax salaire la ñun entreprise yu dox lañ tufli bi salaire la si ñaar bi ba ngay ñëw léegi da nga ñëw toog ci wetam mu tufli la nga laa mu toos jox ñuy entreprise yu dox xay bu ñu kenn raay alxuraan